mbokk mi ñu seetaan ngir nga am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche de notification bi nga amee vidéo yi te nga partagé ko. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. bokki taalibe yi ñu ngi nuyoo ko siyaar bu baax a baax, bëgg a ñëw ak yéen ci yóbbalu aljuma ji. tey nag yóbbal bi dañ koy jëmale ci tontu mbokk mu ñu doon laaj léegi yenn ci njariñ yi nga xam ne Serigne Touba indi na ko. bu dee yooyu nag daa yaatu lool, daa bari lool. am na ci yoo xam ne da koo dugal ci ay téere lu mel ni Majmahun Nurayni, am ci yoo xam ne da koo ber, am na ci boo xam ne sax da koo beral téere boppam tudde ko Fathul Wahhab. waaw ñu ko tuddee Fathul Wahhabil Karim fii bismillahi rahmaani rahim. daa am taalibe bu tudd Ibrahim moo ko doon laaj ay laaj yu jëm ci bismillahi rahmaani rahim. suñ bi tontu ko ci tontu yu yaatu yu am njariñ lool, yoo xam ne daa làmboo njariñul adduna ak àllaaxira. tudde ko noonu nag Fathul Wahhab. téere bi nag daa yaatu lool, waaye tontu yi bi ñu bëgg a tontu mbokk mi ci lañ koy sukkandikoo incha allah. moom lañ koy leeralal rek mu jàpp lim ci wax lépp. ko defee nag moom dañ koy jël ay yoon ndax daa yaatu lool. sëñ bi sax ndénkaan bi njëkk na cee tudd maxnaam bismillahi rahmaani rahim ak yenn ci ay secret yi mu amee. doora ñëw nag ci jagle yi nga xam ne nag bismillahi rahmaani rahim amee na ko. man nga njëkk jàpp bii mu njëkk a wax ne bokk na ci njariñul bismillahi rahmaani rahim. koo xam ne tudd na ko lu bari, dana koy tudd lu bari ci aajo ju mën a doon. rawante naa nag mu nekk aajo yi wàlluk wërsëg, ñoddik wërsëg. dene day yàlla dana ko defal wërsëg woo ci anam gu yomb, ci anam goo xam ne sax du ko foogee. dana ko defal ak wegu ci xoli nit ñëpp nag yàlla da ko defal ak wegu ñu bëgg ko. mooy wa amma xawaasuha fa minha anna man dakaraha kathiran fi ay xaajatin kaanat xusuusan fi jalbil arzaq razaqahu llahu taala bil yusra min xaysu la yaxtasib wa yarzuquhu alhayba fi qulubi nnaas wa inda alaalami alulwi wa sufli. nee na bokk na ci jagle yooyu bismillahi rahmaani rahim amee. koo xam ne ma ngay bëgg a tëdd di nelaw guddi jàng ko ñaar fukki yoon ak benn, dana mucc ci seytaane, dana mucc ci ayu nit ak jinne, dana mucc ci sàcc ak lakk ak deegu metteel. te suñu borom dana ko fegal lépp luy musiba ak lépp luy gàkk-gàkk. wa minha anna man qara'aha inda nawmi 21 marra amina fi tilka layla min ash-shaytani rajim wa min sharri al-insi wal jinni wa sariqa wal hariq wa min mawti al-faj'a wa yadfa'u anhu kulla bala'in wa afa. nee na bokk na ci jagle yooyu koo xam ne jàng na ko ñeen fukki yoon ak benn ci nopp koo xam ne daa dof, daa wéradi xel, ba mu daanu ay rab, ba tàggook sagoom. yàlla dana ko delloo si am xelam ci saase. 40 nga koy jàng ci am noppam rek, am xelam daa dellu si ci moom. wa minha anna man qara'aha 41 ala udni majnunin aw masru'in rudda ilayhi aqluhu fi saa'atihi. nee na bokk na ci njariñul bismillahi rahmaani rahim yi. su fekkee da nga jàkkaarloo koo xam ne ab tooñkat la, ba ku am doole, ku jiite, koo xam ne daa jeng ragal yàlla, mën a tooñ, nga ragal ne kat mën na laa lor, boo jàngee juróom fukki bismillahi rahmaani rahim yàlla dana la ko toroxalal, suufeel ko, def tiitaange ci xolam ba du la ñeme. daal di def ci sa xol yow mi ko jàng ak wegu ba mu ragal la lool, nga daal di mucc ci aw ayam. sëriñ bi nee na it bismillahi rahmaani rahim des na ko jàng ngir baaw naan, maanaam de bekkoor daa am mu gëj a taw, des na ko jàng ngir sàkku ci yàlla mu wàcc ab taw. des koy jàng nag bu boobaa dañ koy jàng juróom-ñaar fukki yoon ak benn 111. ànd ceeg nag yéene ju sell, barab boo ko jàng rek yàlla mën na faa wàcc ndox.
moo tax wa minha lil istisqa tuqraw 71 marra bi niyatin xaalisa fi ay mawdi'in kaan. nee na it bismillahi rahmaani rahim ku ko jàng ci aw mettit maanaam foo xam ne day metti ci saw yaram baa nga jàngal ko koo xam dañ ko njabar maanaam kuñ njabar rek mu jàng ko juróom-ñaari yoon yu toftaloo ci saase ba sax dina mën na ko ëpp bu la neexee nga jàng lu ëpp juróom-ñaari yoon moo tax muy indi aw ziyaada. yàlla dana deñal njabar bu dee njabar la dana ko deñal, bu dee mettit la dana saafara mettit la. kon daal nee na bismillahi rahmaani rahim ko amee aw mettit baa ku ñu njabar ko jàngee juróom-ñaari yoon yu toftaloo baa mu ëpp ko sax yàlla dana dindi njabar ga, bu dee mettit la yàlla saafara mettit la. wa minha anna man qara'aha 100 marratin ala waj'in min al-awja' aw ala al-mashhur 7 ayyamin mutawaliyat aw ziyada azala allahu ta'ala dhalika as-sihra wal waja' anhu. kon tey dañ ko yemale foofu rek ba aljuma bi dellusi insha allah ñu àggale Fathul Wahhab bi nii ndax ñëpp mën a jëriñu daa lamboo nag njëriñu adduna ak yu àllaaxira. mu ngi ñaan yàlla jëriñu ci barkeb Sëriñ Tuuba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. bokki ñoo ngi leen di nuyoo ko siyaar bu baax di ñëw ak yéen ci yóbbalu aljuma bi di ñëw ci tontu laaj boobu mbokk mi doon laaj ci bismillahi rahmaani rahim te ñu ko doon firil rek Fathul Wahhab xaaju ñaareel bi lay ñëw nii jël ci dara tey ba beneen aljuma ñu koy mottali ba keroog muy jeex insha allahu. fi ci tege ca lañu weesu woon mooy sëriñ bi da caa teg ne bismillahi rahmaani rahim boo ko jàngee téeméeri yoon ak fukk ak ñett ci bisub aljuma fekk imam bi mi ngi toog ci kaw minbar bi nga jàng ko lim boobu mu wax 113 téeméer ak fukk ak ñett nga bàyyi nag ba imam bi di ñaan nga ñaan ànd ak moom sa aajo la nga ñaan yàlla dana la ko defal. mooy li mu wax ne wa minha anna man qara'aha 113 yawma al-jum'a wal xatibu ala al-minbar wa yad'u ma'a al-xatib wa yas'alu haajata yaxsulu matlubu. nee na it bismillahi rahmaani rahim ku ko jàng ci bisub dimanche bu jant bi day génn, bu jant bi fenkee rek te fekk boobu yaa ngi jublu xibla nga jàng ko limu yonente yi alayhim salaatu wassalaam mooy jaysun 300 ak fukk ak ñett tëje ko nag julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téeméer yoon nga ciy teg. yàlla dana ko defal wërsëg bu ko bett woo xam ne moom du ko foogee. yàlla daal ci ak mbaaxam dana ko defal wërsëg bu yaatu te wërsëg bu koy bett lay doon woo xam ne sax du ko foogee. moom la wax wa minha anna man qara'aha hinda tulu'i shams fi nahari al-ahad wa huwa mustaqbilu al-qibla bi 'adadi al-mursalin 313 marra wa kadha yusalli 'ala an-nabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam 100 marratin yarzuquhu Allahu ta'ala min haythu la yahtasib bi fadlihi wa karamihi bayna yadayhi. teg na ci bismillahir rahmanir rahim ku ko saxale jàng ci limub xuruufi abajada yi maanaam abajada boo limee boo xaddadee xaraf yëpp lum la jox lim boobu nga koy jàng te mooy 787 juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar 787 ànd ci yéene ji sell
nee na boo ko jàngee ci am mbir moo xam ne dalaa yitte lool yitte ju far joo xam ne da ngaa bëgg yàlla fajal la ko soo ko jàngee lim bii mu wax limub xuruufi abajada yii ci yitte jooju yàlla dana la ko fajal moo xam yitte ji daa aju ci wut ngërëmul yàlla baa nga bëgg caa jañ lor am lor ju tege woon sa kaw nga bëgg mu yàlla jañal la ko baa sax ay noon nga bëgg yàlla musal la ci say noon baa ñu la nar a tooñ baa sax nga fat ci nga ciy sàkku yitte yàlla nga defal la nga mën koo jaam bu baax a baax baa daal loo mën di sàkku rek baa ngay sàkku bénéfice ci wàllu liggéey moom daal li mu ko waxee ci tënk daal loo mën di sàkku rek yàlla dana la ko defal ci barke bismillahi rahmaani rahim mooy wa man daama wa anna man daama ala qiraatiha bi xadadiha ala xasabi abajada wa hiya 787 marra bi niyatin xaalisa fi amrin muhimmin fi ridaa illahi taala wa qadaai xaajatihi aw li dafi darar min al aadaai wa zalimin aw taa aw li jalbin aw li talabi rabxi fa innahu yarbaxu bi idnillahi taala wa yaxsulu lahu almatlubu bi barakati bismillahi arrahmani irrahim teg na ci ne bismillahi arrahmani irrahim koo xam ne dana koy jàng gannaaw julli suba 2,000 ak juróomi téeméer 2500 loolu nag diirum ñeent fukki suba lay tegale taxoo ko di ko jàng lim boobu ñu joxe 2,000 ak juróomi téeméer andi ceeg pas-pas bu wér-wér andi ceeg bàyyi xel bu baax jagle ak ngëneel yi nga xam ne yàlla def na ko ci bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi nee ni loolu ku ko saxale noonu yàlla dana ko defal ak ubbi ko ci xolam xol bu leer naññi xamal ko ay kumpa xamal ko xam-xam yu bare bari yoo xam ne xam-xamu laduni lay doon xam-xam ba nekk fa yàlla xamal ko it ay secret yu yéeme mooy wa minha anna man daama ala qiraatiha ba'da salati subhi 40 sabahan 2500 marratan bi i'tiqadin sahih wa mulahadati al-fada'il wal khasa'is fiha فتح الله تعالى في قلبه فتوحا من الغيب والعلوم اللدنية والأسرار من الغرائب kon mbokk yi nag dars bi moom yóbbal bi fii lay yem jëmmi tontu lii nag di Fathul Wahhab bi matagut dañ koy jëlaat beneen ajuma waa muy mat waaye tey dañuy yem fii ba beneen yàlla na ni yàlla dolli tawfeex dolli ñëw nangul ci baaxu sëriñ bi